la man loolu ngay wax noonu dafa am ndax man tolloon naa jamono joo xam ne Baye Fall war naa Cheikh Fall attan moo yombul man sàngara daal mu ko jaar la yoon fu bëy seeree dama jënd yére bu rafet ma jënd ndax mbirum jalang mbirum seytaane la dafa garaaw man dama naan toog nii ko 3 millions ne sama poos wala ma dugg ci nii bu luux 3 millions wàcce ko léegi si mbirum jalang dara rek sàngara képp laa jëfandikoo boo ma masaan gis boo ma ko dangeen sil ma ne képp laay dox danga naan ma tooñ ma xabta la dugg la ci koso bi wala ma faat la wala ma fekk sëyu jàmbur boo xam ne léegi ma yàqu ko waaw yaa tas naa sëyu jàmbur dof loolu laay ba tey barke Cheikh Massamba Xaadim Rasul waaye loolu lépp bu roccee ko ci sama jëmb ci Cheikh Massamba tax teewul na xam-xam baa ngi fi waaye damaa jël loolu lépp taxañ ko def nii jàpp ci tur yàlla mi ma jox te amul kenn wenn tur yàlla mu di jox du laa ilaaha illallaah fàq la jërëjëf ci borom Tuubaa bi baaxoo seetaan Sekhawgui TV ak yëpp seen boo xamante nii rek yaa ngi lëkkaloo ak Sekhawgui TV ñoo ngi leen di leen siyaar ba tey ñoo ngi seen jotaay yi ñuy faral di def fii ci seen plateau tey nag ñu am dalal ndaanaan koo xam ne murid saadix Baye Fall góor yàlla Maam Thierno Sarr ñu gën koo xam ci digal bala ñoo def dara dañ koy bàyyi mu nuyoo bu ko defee ñu doog a sóobu ci suñu waxtaan ak moom Maam Thierno. asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaare baax di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ci doolay Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babal Mouridina wal Mouridati di jël nuyoo bi di ko jiital ci Cheikh Mouhamadul Mountakhal Bachir sama borom gudd la aw fenam may ko wér balim naal liggéeyal maam ju baax ji sax maam borom Touba sama borom def ko ci li kaw njort naka noonu tamit ñu ngi ñaal si Mbixari Fall borom Daaru Bayra sama borom gudd la fanam may ko wér balim naal liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall sama borom dafa ko ci kaw njort ci barke laa ilaaha illallah. jërëjëf suñu Bachir suñu Maam Thierno ba tey rek muy question boo xamante mën naa tàmbali waxtaan yi kan mooy Maam Thierno Sarr maanaam kan mooy Maam Thierno Sarr nag dafa yaatu. kan mooy Maam Thierno Sarr ci lan la tàmbalee. lan moo ko boole ci yoon bi. waaw Maam Thierno Sarr de moom as ndongal lu xeebu lu jox jëm jubli yoonu yàlla rek mënuñu dara. amuñu dara waaye lépp ci sëriñ bi la maam jënga tamit mi ngi doon ndongo lu xeebu loo xam ne comme ni ma ko xee sànq rek koo xam ne yàlla rek ko ñor leen lu dul yàlla ñoru ko jëmmi yàlla ak sëriñ bi képp ko ñor waaw ndax suñu lépp ci sëriñ bi la ñun waaw ci la ñuy tàmbalee ci la ñuy yemee insha allah rabbi waaw macha allah nga xam ni kon dañoo gën a xamee ci Maam Thierno Sarr turu yàlla yi wala da ngay faral di yëngu ci sikar si turu yàlla comme maanaam ci ban fànn nga féete ci yoon wi ci Baye Fall bi. waaw ci Baye Fall gi nag tur yàlla dama ci yëngu waaye tur yàlla Baye Mbaye Sella moo tax ma ci yëngu waaye ci asraar mooy sama mbir asraar moom moo doon sama mbir ñëpp moom lañ ma xamee waaw sama buntu tamit ni ma ko waxee sànq sama fànn ci yoonu Cheikh Ibrahima Fall bi dee ci sama wàllum jébbal maa ngi jébbalu ci Serigne Saliou Fall mu Serigne Cheikh Ndigal Fall mu Serigne Cheikh Fall Baye góor Mamour Moussa maam Cheikh Ibrahima Fall moom mooy sama wasila ci koonu Cheikh Ibrahima Fall. macha allah xam nga mbirum lasraar nag doon loo xamante ni mën naa ne jamono bi ñu nekk moom actualité ndax ñu bëree ngi ci te ñii nekk ci wàllu gauche bi ñii nekk ci wàllu droite bi ana lan nga mën a indil ci wàllu lasraar ci li nga xamante ni gëstu nga ko ci côté sax waxutuma sax côté gauche waaye ci côté droite. waaw suñ Pape mbirum lasraar de moom dafa doon loo xam ne dafa xaw a yaatu kenn ku nekk ci ak fànn ba nga koy jëmalee rek waaw te tamit dafa doon loo xam ne boo xoolee gone yëpp dañoo dox wuti si ko defee ko lu yomb waaye doonul lu yomb waaw ndax tamit dafa ni ma koy waxee lasraar moom daa yaatu ci benn côté ndax ñii dañoo nekk ci wàllum sulman niiw ñii nekk ci wàllum nooraaniw bëri na nag gone yu tuwaay xaaj bi ñëpp bëri na ci ñoo xam ne ci lasaraar nekk waaye lasaraar dafa doon mbir moo xam ne looy jàng la baa nga dond ko baa nga génn dem ci àll bi dem gëstu ji ko wala mu doon mbir moo xam ne deret la wala sama borom lu mu soob da dëxañ ko ci yow wala ñu sol la ko loolu képp moo mën a ne ci lasaraar waaw waaye ñaare fi ma gën a tax di wax sax mooy
mbirum lasaar gën a Tuubaa yi ñu si bëri déglu ko. mais man nag gis naa ci xaaj bi. ci maanaam dëgg-dëgg ci sulmaani bi. maanaam niñ ci fan ca nekk di ci dox. gërëmul sëriñ. maanaam sëriñ bi gërëmul loolu. ndax xamoo ci ñu dund wala même sax est-ce que yow dundoo lu mel noonu tamit. waaw suñ Pape mbirum sulmaani moom mën naa ne sama bopp laa koy njëkkee. ndax yàgg naa toog di ko wax xam-xam bu ñuul li di sulmaani moo xam wàllum sunguf moo xam reen moo xam lu mu mën a doon moo xam lii di xeetu sàngara. wala lépp lu mu mën a doon li xeetu sulmaani rek. jaar na ci. waaw jaar naa ci loolu moom. yàlla dimbali na ma ci jaar naa ci bu baax a baax. ba am ci ay xam-xam daal. waaw ba am ci ay xam-xam. jërëjëf maam Thierno xam nga wàllu sulmaani bi comme noonu nga ko waxee. mu doon xam-xam boo xam ne bii maanaam bëri na ñu ciy natt nag. rawatina jamono ji sax sëriñ bi nekk ci télé yëpp. daanaka dem nañ ba maanaam sax bëgg ko baaxal. yan secret nga ci xam yoo xam ne leer na ne yow gëstu woon nga ko ba xamoon ba fekkoon. waaw bi dee ci mbirum sulmaani moom lenn li lu ma dond la mu doon deret ci man ndax sama wajuru jigéen maamam ki nga xam ne moo jur yaayam yàlla da ko moyoon ci boor boobu muy mbirum sulmaani mu xamoon ko lool waaye nag lenn li lu ma dab la sama borom lu mu namm ci man def ko waaye lenn li lu ma génn dugg ci àll bi gis lu jëm jàng ji ko waaw ndax dugg naa fu mel ne Guinée dugg naa fu mel ne Mali ci loo xam ne xam ko mu ñuul képp laa leen fa gëstu. xam-xam mu ñuul képp laa leen gëstu. nga xam ne bi nga ñëwee tamit def nga ci ay résultats yoo xam ne. la nga doon gëstu ñëw na pratiquer ko ñëw nga def ko. am ci ay résultats wala taxut tamit nga jëfandoo ko. waaw sulmaani moom man sama lépp sama dañ naan ko li la suñu Seex Yelli Samb di faral di wax. naan sëriñ bi moom. soxlawut koo xam ne day jéem a baax baaxal. moom day soxla koo xam ne comme ku yàqu la comme koo xam ne seexu bënd la mu jël ko def ko walliw moom sëriñ bi ñooñu la soxla. waaye sulmaani yàgg naa di ko wax. mën naa ne du ma ne képp kuy nekk Touba wala foo mën a nekk ci àdduna di yëngu sulmaani am naa ci yaqin na xam-xam boobu peg naa ko ba def ko sama bopp bi dàquma ko ci wàllum sulmaani. maam jërëjëf xam naa li tax sax ma lay taaye loolu jotaay bi. ndax suñu émission bii ñuy def. ak yow ñu jàkkaar loolu bu góor yàlla ñu di ko def ak yow. lay dëgg solo sax du loolu waaye. am lu ñu bëgg a jàngal nit ñi rek. te ñu xam kii jàkkaarloo ñu ngeen di wax. ci lu mu gàtt gàtt def na am ay jaar-jaar. ban jamono nga xàmmee ni. dugg nga ci wàllu ñaan ci wàllu lasaraar di tàmbali ko. waaw wàllum lasaraar moom. jamono ji ma xam ne ndax dafa tolloon ay jamono mu njëkkoon maa feeñu ma lànk toog ndax bëgguma ko si bëggoonuma ko comme wàllum asraar waaye dafa faral li ma dikkal lu bari bari ñaari at yi ci ginnaaw jàpp ñetti at ci laa tàmbale man mii lu ma war a samp toog liggéey la ndax dafa maa yàgg feeñu doon loo xam sàngaro nu ma neexee yàlla nag ma yoon ma ci jayoon ma ki trop waaw ma ciy def di dindi def naa ci lu ne yor tii naa ci xaalis bu ne am naa ci lu ne am naa ci oto am naa ci moto am naa ci sama néegu bopp ak sama lépp ci laa ko defee ci laa ko tabaxee sama bopp waaye nag ba sama borom demee ba nam boo xam ne lii li lu war a deñ ci man daf maa booleeg kilifa gu baax di góor yàlla di ko ñëpp ràññee ci àdduna muy Cheikh Massamba Khadimou Rassoul waaw lu bëri mën naa ne moo ko dindi ci man rocc ko ci man ba mu set wi ci xam nga ñu dugg ci page boobu ndax loolu rek mooy solo waxtaan bi. nan la ko sëñ Massamba dindee ci yow ndax da nga dem diis ko sa bopp wala maanaam da koo xool ci yow rek daf la day jàkk rek xam ne nii moo ngi ci yow. waaw sëñ Massamba Khadimou Rassoul yàlla dafa dogal sama xamee ak moom mi ngi jaaree ci génn góor yàlla gu ñuy wax Baye Mbaye Sall Zikrullah ñëpp xam ko ci Zikrullah akubar ñëpp xam ko ci Zikrullah akubar yàlla dafa dogal nag sama xameek Baye Mbaye moom Sele mi ngi jaarle ci maam koor ndax man dama doonoon gone goo xam ne bi may nekk ci wàllum sulmaani moomu dama daan faral di def gu yi gone Tuubaa yi def nii di daanu yës yi di bërle di yor ay paaka di yor ngàndaay di dem ci jant waaw ànd ak mbooloo nag yàlla dénkoon ma bayre boo xam ne mën naa ne sa bayre bi iblis la ndax man maa na ko jëfandikoo muy bayre bu tàng jër waaye sëñ Massamba dafa tombé ak suuru màggal Tuubaa
ma ànd ak Baye Mbaye Sele ñëw fii boobu sama premier tour ma koy doog a gis sama premier tour ma fi doog a ñëw ci kër gi. Baye Mbaye Sele ñëw yaakaar naa boobu mi ngi jël 2 heures du matin jàpp 3 heures du matin la jël si kër si. bi mu jëlee jamono jooju maa ngi wérdu yaa iblisu 1111 di ko boole njaq lu bees laan ko booleel njaq lu bees di ko suul ci sën ba moom juróom-ñaari fan ma sangoo ko ba moom juróom-ñaari fan loolu bàyyi rek gënu koo foor ci àdduna. yaa iblisu jamono jooju loolu laan wérdu yaa iblisu rek 1111 wala ma bind ko 1111 boole ko njaq lu bees dëpp ko def ci ndox def ko ci mbalit suul ko ba mat juróom-ñaari fan ma sangoo ko waaw ma sangoo ko waaye bi ko yàlla namee ngir mu dañ ci man bi ma boole Sëñ Masamba li mu ko roccee ci man mooy damaa ñëw Baye Mbaye Sele di sikkar ba benn heure bi 4 heures jàpp 5 heures mu yëkkati ñaari junni xuma junni franc jox ma na ma am joxol Baye Mbaye bi ma ñëwee xaaf bi am lu bëri lu mu jeexantal ci man ma jox ko génnaan ne ci sama bopp bi ma demee ba benn heure bi 7 heures ba Baye Mbaye bi mu ñaanee 8 heures 9 heures mu ñëw di koy dama koo jug rek di ko di sama soxla rek mu ne ma maam Thierno xam naa lépp taxawal nañu du nga yàgg si ma koy àggee na ko damaa bëggoon damay yëngu ci wàllum xam-xam bëggoon nga ñaanal ma ci muy wàllum asraar mu ne ma maam Thierno xam naa lépp wax naa la ko xam naa lépp jëlul nga ma ciy wax dara waaye na ma lii nga nekk nii baaxul te doon lu yàlla gërëm te boo ci génnut soo dee yàlla dana mbugal mu tar na ma nag bàyyi ko ma def la lu gën loolu waaw moom Sëñ Masamba Xaadimu Rasuul mii yàlla dimbale ma munuma na la Xaadim Mbay jox sama numéro ba si yàgg munuma bàyyi ko na ma jox ma sa numéro ma jox ko sama numéro munuma in ma defal la sama numéro ci la ma defalee numéro bi ñu màggalee Tuubaa ba am ay 3 mois 2 mois ci laa ko woo téléphone bi ma ko woowee téléphone leeral ko ci li ma nekk lépp waaw ba ñu ko nëbbu dara ndax nit ki tamit comme bu dara nekkee ci yow nga bëgg mu faju da ngay leeral mbir mi ni mu demee lépp rek bañ cee nëbbu dara bañ cee juy dara ma leeral ko bañ koo nëbbu sama dara munuma loolu da doonul lu yàlla gërëm te boo ko bàyyi boo dee dem sawara te da nga ci mbugal mu metti na ma bàyyi ko dinaa la defal lu gën loolu moom ci laa bàyyee loolu moom tur yàlla bu ma jox boo xam naa nag laa ilaha illallah faqat la génn ci sirub laa ilaha illallah képp ci la nekk ma di ko doxal ba jëmmi jamono ma bàyyiwaat ko bi ma ko bàyyee daal di nekkaat ci samay mbir yëfi mu gone rek ci mbirum sul man niw di tàmbalewaat di jënd ay bay di rendi di mu naan sax di naatul ay nit di tas ay sëy moom amul lu mu ci defut ci àdduna waaw moom ko sëriñ bi mën a dimbale rek waaye wàllum xam-xam boobu moom keroog maa ngi koy leeral génn góor yàlla na ko ñu ngi naan sul man niw waaye sul man niw mën naa ne Tuubaa ñu ngi ko ci dàq bëriwul amut wala boo ne benn doo ne ñaar ndax yàlla daf ma ci dimbale woon yàlla dimbale ma jox ma xel mu baax moo xam ne bu ma xasee jàpp rek du ma fàtte waaw te bu ma xasee def du ma dindi man sama sul man niw noonu la bu ma xasee def du dindi amul ay demal bu ma tey boo ñëwoon di ma ko def loo jamono yi mi ciy nekk su ma la waxee conscience ci nekk ba nga def loo ma ko moom bu ma xasee def sa yey ci dina dootul dëj waaye ku sëriñ bi nga a dimbale rek bi ma ko bàyyee nag nekkaat ci ba yàlla dogal mu fekkaat ma kër Baye Mbaye Sele boobu Baye Mbaye moo doon def ak cant ñëwu ca dafa yebale woon tombeeg Cheikh Badar Mbacke ñëw fa sëriñ bi daal di yebale biñ cantee ba ci am ñaari fan ba ñetti fan ca ngoon nga la fa ñëw yendu si fa bi mu fa ñëwee tombanteeg nag ma ñëwaale fa ma jub ko mu ne ma maam Thierno dama la aayoon bàyyiwul ci dara nii la ma ko waxee du ma ci ne ma dinaa téegal sa ndey nag boo ko bàyyiwul boo dee nag da nga dem sawara ci kanam Baye Mbaye Sele ñoom ñëpp toog ma dégg samay loxo ñaanal ko ne ko maa ngi jégalu bëggoon naa da nga ñaanal ma ci la ma ci ñaanalee ci laa ko kóor ni daal di bàyyi na daal di jàpp tur yàlla bi ma joxoon di ci ngoy waaye war naa ci Cheikh Massamba Xaadimu Rasuul tur yàlla ba ma ci ngoyee ba léegi nit sa daf may ñaandoo ma jël bitil tifli ci dogu ci Cheikh Massamba tifli jox ko mu dem waaye yoon solo macha allah jëfandikoo la bu am solo. jërëjëf maam Thierno loolu nag daa am solo ndax dafa mat a leeral. ndax surtout jamono ji nga yëngu ci wàllu ñaan. présenté sa bopp bu baax la ci ndax ku dégg li nga wax ak li nga présenté woo. dinañ xam ni kii wax li muy wax xam na ko. dañuy daal di sóobu ci ba tey sa diggante ak Cheikh Massamba rek ndax
jox na la tur yàlla yaa ngi góorgóorlu ci loolu wax dëgg ñun ñi xam na ni yaa ngi ci góorgóorlu yaa ngi ci xalaat la ci war waaye ba tey si diggante ak Cheikh Massamba yan relation moo ci gën a tax waaw sama diggante Sëñ Massamba Xaadim Rasul moom daf ma taxaw ci lu bari mën naa ne moog sama sëriñ bi ma sukk jébbalu Sëñ Saalifaal ñoom laa yemale ndax maa ngi koy wax génn góor yàlla keroog rek moom mën na ci seede naan ko de waan naa ci sëriñ Massamba Xaadim Rasul sëriñ Saalifaal mi ma jébbalu yaakaar ko adduna ak ilaaxira yàlla na yéex na dund 100 ans 111 ans tey ji bu jigoon ci Sëñ Massamba laa yéeg ndax doy na ma lépp te féeti na ma fi nga xam ne ab sëriñ fa la ab sëriñ ji féeti ab taalibeem Sëñ Massamba Xaadim Rasul xàmmewut ab taalibeem xamut ku bokkul ci moom boo ñëwee daf lay xëcc def la ci boppam mën naa ne sax ñi nga xam ne ay jàmbur lañ jébbaluñ ci moom mën naa ne relation bi mu am ak ñoom sax amuy ko ñi nga xam ne ci jëmum lañ jébbalu barke Cheikh Massamba mu taxaw ma ci lu bëri yoo xam ne ab sëriñ fa muy taxaw taalibe dafa la ma taxawee ndax damay faral di ko wax naan ko yaa sama sëriñ bee laa yemalee daf maa war a sant ma def mu tere ma bàyyi mu war maa digal ma def mu tere ma bàyyi te waat naa ci Cheikh Massamba Xaadim Rasul wallaahi daf may dimbali ci yu bëri yoo xam ne sax dul loo xam ne si lépp dañ koy mën a wax ndax yàggul dara fan yii ci ginnaaw rek yàggul dara ak du benn du ñaar du ñett du ñeent am na génn góor yàlla goo xam ne sama koñ bee la dëkk ñëpp xam ko mu amoon nag wàllum yoon loo xam ne mënoon na ci tëdd fukki at ak ñaar wala fukki at ak ñeent gën kaa bëri wala fukki at ak juróom biñ demee ba jaaxle xale bi ndax dafa mujjoon daw génn dem suwaal waaye bi mu bisee man sama pexe jeex na ci ndax lépp lu ma def ci am ci xam-xam def naa ko ci ndax bi mu ñëwee dañ koo jël téye ko yàlla daf ñu fanaan loo ko ci gendarmerie bi fa lañ ko téewoon ci violon bi mu feebar ci guddi gi ñu jël ko yóbbu capital bi ñu xëyee mbokk taalibe bépp dem fa bi ñu fa demee ñu dem nag ba jaaxle ci ndax commandant bi ki nga xam ne mooy procureur bi dane commandant bi dana jot procureur jot na ci il faut day laaj xale bi il faut que ñu yóbbul ko mënut a ñàkk moo tax yebal na ñeneen sax ñu fa dem pour taxawu ko yeneen gendarme nag dafa doon def comme ñii bu ñu xëyee suba gi monté ba ngoonee ñu wàcc mu yebal fa ñeneen ci hôpital ba waaw dañ ko fa garder ndax dañ ne procureur jot na ci dossier bi il faut que moom mu wuy ji da koo soxla defar nañ ko pare bi ma jaaxlee nag ma def lu ne sottiwul sama xel dem ci keneen ku Sëñ Massamba li ma la wax ni yàlla képp laa ko si dem barke Cheikh Ibra Fall Lamp ci laa woo sëriñ bi leeral ko mënuma lu koy métti mënuma ma ne ko biir bay métti moom lu ma digal la naa ko def ma def ko xooj ko mu naan ko ci la biir bi bàyyee waaye nag ma leeral ko mbir mi ni mu demee lépp bañ ko ci nëbbu dara mënuma buñ jullee timis na ngeen fi ñëw biñ jullee timis ma ñëw fi tombanteeg mu génn yàlla dogal ñu toog tuuti ñuy reer ñu woo ñu reer bi ma reeree bay génn laa day moom ci bunt bi munoo maam Thierno koy ngeef ma ne ko léegi daa fi ñëw ma toog bi ñu toogee ci basan gi noonu di waxtaan ki nga xam ne ñu ngi koy wax Baye Samba Ndiaye xam naa ne bàyyi la ci xale bi wala nijaay lay doon ci moom ma ne ko yow mi nga xam ne yaa ma gën a jege te xam nga mbir mi ni mu demee leeral la lépp sëriñ bañ ko cee nëbbu nga wax fa mu tàmbalee A ba zéro boobu xale bi ñu ngi téye di ko gàdde ndax dañ ne woon bu wéree dañ ko yóbbul sa procureur biñ ko leer la pare ba leen sëriñ bi wax na ko lépp war naa ci Cheikh Ibra Fall wallaahi ba mujj naa faa yéeg si sëriñ bi fi ma toog nii la ko waxee ma dégg ne ko du ma leen jox kayit du ma bind jox leen du ma leen ñaanal ci biteel non fi ma toog la toog na ma xott naa dossier yi mbir ma jeex na ma bal ba tàkkal na ma bàyyi nañ ko na ma dañ koy bàyyi na ma bu ñu bëggee seen jàmbur ñun ñëpp dañ ko bàyyi na ma xott naa dossier te fi mu toog jugu fa bindut saafara jox ma jëlul biteel ñaan ci jox ma waaye na leen nag lii nga xam ne def naa ko jëmmi yàlla ak maam Thierno mi moo tax ma def ko waaye bu yooyu damaa bàyyi woon te di ci doog wala ma ciy ñaan wala kon da nga ma jox weexal gu tar ma doog koo def waaye na leen bu doon ma joxoon aw dërëm sax danaa ko def ngir jëmmi maam Thierno ndax yàlla ma boole ak moom ma jàpp ko nii leen ko waxee am na ay góor yàlla yu mu fa fekk yow mat seede yu bëri bi ñu waxee loolu daan na ma bal ba tàkk na ma sayee xotti naa kayit bi na ma jug leen dem
war naa ci Sëriñ Massamba Xaadim Rasul bi ma génnee suñ kër bay tolloog yoonu Mbàkke bi avant may àgg laa woote ñu noo bàyyi nañ ko ak ay ñeneen ñoo xam ne du moom kese du koy fekk naa leen sax fekkaat naa leen fa moom góor yàlla boobu ngay wax ànd ak yow ba ci suba nga xam naa wala ci ginnaaw suba mu ñëw di sant si waaw ba sax di nettali gént googu Seera Fall xam waaw sa jotaay ba fekk naa ko ndax biñ xëy suba gi ndax bi ma ñëwee ci waajuram leeral ko loolu ndax biñ génnee waata bi dañoon sikki sàkk ñeen ñi naan sëñ bi lii dafa gaaw ndax boobu ak buñ ci waa ji waaye bi ñu woote ne bàyyi na ko ñoom si jëmm ñoom mbir mi da leen a def kaa waaye man si ma jëmm xam naa ki ma àndal man xam naa kan mooy Sëriñ Massamba Xaadim Rasul waaw loolu di kimtaam ci moom loolu dara ci moom barke borom Tuubaa Xaadim Rasul bi ñu ñëwee di sant si ndax xale bi ñu jógee suwaal ñibbisi dafa def barabu Seera Fall tout droit ba mu wàccee def barabu Seera Fall la dem tout droit ànd fa ak génn góor yàlla gu ñuy wax Baay Basiiru Njaay biñ demee ñaan di Cheikh Ibra Fall loolu bi ñu ñëwee ci guddi gi nag ci la xale boobu daal di tëdd daal di génn Cheikh Ibra Fall moom xotti kayit bi moo tax bi mu ñëwee di sant bëgg a leeral loolu sëñ bi femm ko na ko bul wax. kon daal génn Cheikh Ibra Fall xotti kayit yi. waaw xotti kayit yi te nii ma ko géndee noonu la géndee Cheikh Ibra Fall toog ci njogaan gi sol Sëñ Massamba lee mu sol ne yor njëñ di jaayu. moo tax sëriñ bi femm ko na ko bul wax xam naa lépp. waaw loolu nga wax sax doonut loo xam ne man lu ma yéem la ndax sëriñ bi man mii di wax ak yow bokku ci waa kër Cheikh Ibrahima Fall ñu doon sama way si la yàgg naa taxaw man Sëñ Massamba yàgg naa ko dégg du lay daa ko yàgg dégg yàgg naa taxaw ay nit ñu yàq dërëm barke Cheikh Massamba Xaadim Rasul waaw dem na ci yenn góor yàlla yi xam nga wax naan sëriñ bi dafa rey jalan barke Cheikh Ibrahima Fall Sëñ Massamba dafa rey jalan man taxaw naa nit ba taay mu wax ko histoire naa ci barke Cheikh Ibrahima Fall taxaw naa nit mu wax ci lu ñaaw ma doon te boobu xaw ma ko Sëñ Massamba waaye ak nattu la ma yàlla coobari ci moom ma bëgg comme li mu ko bëggloo tëyuma ko barke Cheikh Ibrahima Fall lamp gis nga sëriñ kenn ku nag dimension ba ngay toll man sëriñ bi lii muy wax ni naan may Sëñ Tuubaa amul leen lu ma ko ci sikk ndax barki démb Sëñ Cheikh yéen li toog na fi wax ko waaw ne ko xuma bu doon da nga ne Sëñ Tuubaa ku ñuy romb la boo ne yaay Sëñ Tuubaa ko damay lànk waaye Sëñ Massamba daa weesu doon sëriñ bi da ngay ñëw sax wër na Cheikh Ibrahima Fall mu def ci yow loo xam ne boo génnee rek da ngay ku la xool day safoo dañuy xam ne loolu sëriñ bi ko def ci yow kon Sëñ Massamba comme bu ma waxee ci moom rek barke Cheikh Ibrahima Fall dinaa tuuri xéwal macha allah waaw xam naa ba tey ndax dinañ duggaat ci yeneen phase bi soobee Sëñ Tuubaa comme émission bi day doonoon lu gàtt loo xam ne dañ ko ubbee nii rek waaye ñun amuñu ku dul Cheikh Massamba Xaadim Rasul te jàpp nañ la te jëm Cheikh Massamba ci tax loolu moom dinañ ci engagé wu te jotaay bi mu mel ni wax dëgg fi ñu toll mu am na solo ndax yan kàddu ngay laytaaye sa jotaay bi waaw kàddu yi may laytaaye rek mooy di santaat Cheikh Massamba rek bu baax ndax li mu la sànq bi may tàmbali rek man sama lépp ci sëriñ bi laay tàmbalee fa laa koy tëjee waaw sant Cheikh Massamba rek te ci tamit di ñaanal suñu wasila sànq muy Sëñ Saliou Fall mu sëriñ Cheikh Ndigal Fall waaye daal na nga xam ne daal ku bëgg Sëñ Massamba la waaw te ku ko wóolu laa te ku ko doy laa mën naa sama cant yi jàll rek moom laa ko tuddee ñëwut waaye ci ca la yebaloon Sëñ Cheikh Yelli moom te Sëñ Cheikh Yelli ba ma ko gisee mu taxaw jëmmi Sëñ Massamba la fa taxawee ndax cant ga dafa mujjee ala dama ba dafa mujjee sa mbirum pëlis la mujjee waaye ba nee suba la cant ga ci fayateel la ma woo naa maam Thierno cant gi dana métti trop dana bëri ay coow trop waaye dara du mujj fenn jàmm rek ciy mujj te cant ga na ma koy xëy noonu laa amee yoon am na benn tout tànk sax ba fa mujj ngor bu métti bañ ne dañu may plainte waaye na ma ko waxee woon jàmm rek ci mujj te dafa yëg xéwal gu bëri yónnee ma ci suba gi te loolu ma naan la leeral sànq mooy ci mbirum wàllum yoon wi doonul koo kese de war naa Cheikh Ibrahima Fall am na ci koo xam ne deret la ci man
der la ci man jege ma lool téye nañ ko ci kasom njaaram bii ba mandat dépp ko ba xam ne bi sàngam la war a taxaw ma woo ko wax ko mënuma doo fanaan wala bu fanaan ne bu subaa yenee bokkañ te nam ma ko waxee war naa ci Cheikh Massamba noonu la amee. léegi nag ñu koy bëri na ci Cheikh Massamba loo xam ne ñu ngi ko nettali sax. waaw da koy xam ne ñu toog mënoo ko nettali. ku ko dund rek moo ko mën a waxal ne moom comme ñun. waaye li ngay wax ni mu wéree ñun xam nañ ci dara. te bëri ci yu bëree bëri yoo xam ne boo ko doon nettali jàmm ñi lay dégg sax ñu xam li ngay wax. loolu moo tax mbirum ñoo toogtaane. Cheikh Massamba mbirum ñoo toogtaane. waaye nag li ma ko waxee woon sànq rek. jàmbaar dëgg nga te sa digganteeg sëriñ bi. dëgg maanaam ñun taalibe sëriñ bi kontaan nañ ci ndax kat sëriñ bi li mu la defal. bëri na say morom ñu ñu defal lu mel noonu. baa xam nga ne ñu ngi engagé woo ci jaamu yàlla yi. bëriwu ci morom. maa ngi dégg ku mel ni si ay dara Mbàkke wax ni gaaraasu Daaru Jooy ndaw ñu sànq bi mu ñëw ndeysaan ngir bu leen jubbanti. waaye kilifa yi nekk ci dëkk bi. danoo desee dégg Cheikh Massamba. ci ni muy doxee. xam nga bu maanaam fi mu ne ci ñi gën a sawar mooy ñi nga xamante ni maanaam sax mën naa ne danoo jàdd yoon bi. waaw dañ leen a bedd ñëpp bàyyi leen rek seen mbokk bàyyi leen. Cheikh Massamba gën a yittoo. ngir defar leen. waaw ndax dëgguma la man loolu ngay wax noonu dafa am ndax man tolloon naa jamono joo xam ne Baye Fall. war naa Cheikh Fall attan moo yombul. man sàngara daal mu ko jaar la yoon. fu bëy seeree dama jënd. yére bu rafet ma jënd. ndax mbirum jalang mbirum seytaane la dafa garaaw man dama naan toog nii ko 3 millions ne sama poos wala ma dugg ci nii bu luux 3 millions wàcce ko léegi si mbirum jalang dara rek sàngara képp laa jëfandikoo boo ma mosaan gisee boo ma ko la ngeen sil ma ne képp laay dox danga naan ma tooñ ma xabta la dugg la ci koso bi wala ma faat la wala ma fekk sëyu jàmbur boo xam ne léegi ma yàqu ko waaw yaa tas naa sëyu jàmbur dof loolu laay ba tey barke Cheikh Massamba Xaadimu Rasuul waaye loolu lépp bu roccee ko ci sama jëmb ci Cheikh Massamba tax teewul na xam-xam baa ngi fi waaye damaa jël loolu lépp taxañ ko def nii jàpp ci tur yàlla mi ma jox te amul kenn wenn tur yàlla mu di jox loolu laa ilaaha illallaah fàq la jërëjëf di borom Tuubaa man loolu laa xam ci moom jërëjëf di borom Tuubaa wala laa ilaaha illallaah bëgg Sëñ Tuubaa laa xam ci moom ak bëgg Cheikh Rafal. waaw jërëjëf di borom Tuubaa de. waaw moom ak laa ilaaha illallaah moom mooy ay juróom. waaw macha allah xam naa waxtaan wi moom dañ koy mbokk yi dañuy yemale foofu ndax man joor bi daa doon koo xam ne. ñun suñu jëm bopp sax dañ koy dencali. ndax li may tëjee sama kàddu rek mooy. xam naa du ñàkk numéro bi ngeen ko def ci suuf vidéo bi ngeen di ko bàyyi xel léeg-léeg. te képp koo xamante am na yitte ci moom it. nga déggante ak moom ci fànn boobu mu yëngu. ndax dégg ngeen ko noonu mu xamee woon ci wàllu côté càmmoñ bi. fii mu toll nii noonu la ko sëriñ bi defal. mu xam ci wàllu dajoor bi man ci di def di ci dindi. ci jàmbaar dëgg ñu dégg aw turam ci dëkk bi nga xam ne mën naa ne sëriñ bi moo yaree noonu. bu la yaree day def ci yow ak nite doo bokk ci ñuy xëccoo ndax. bëri ko bu def dara du yëngu. fi mu ne xëccoo ji nekk ci gone yi nekk ci Touba ci wàllu ñaan gee xeet yi mel noonu. daanaka ñi ci ëpp ñun ñi fa ne la ñu leen di wooye kaa ñu defal ñu vidéo waaye fu ñu xam ni dara nekkul ci yow duñ sawar a toog ak yow parce que sëriñ bi yaree wuñu ci loolu ak dégg rek ci lañ xam ci moom. waaw lan ngay def sa kàddu yi. waaw comme di ñaal comme ni ma la xewoon sànq kàddu yu mujj yi moom. mooy képp gën a koo xam da ngaa ne ci wàllu masaraar. ak lu mën a doon yaa xam bépp côté boo ci yëngoo sul man niw sul man niw moom dootuma ci wax ndax sëriñ bi fa ma ko aaye man ci nóoraa niw rek lu leer laa ilaaha illallaah rek waaw waaw ndax bëggul sama ciy wax moo tax man dootuma ci sawar waaye képp koo xam ne gis nga ñaan dafa doon loo xam ne dafa xaw a dansé te surtout gone Tuubaa yi dañ koy jublu wutlu ko tóor bari na ci da nga ci gis gone goo xam ne sax war na suñ Mbàkke billaahi baatum alif laam miim mën na koo tekkil wala am mbindam fitut wala am njàngam dara leeru ci mën la day ñaan man gis naa ko ci ay gone yu bëri yoo xam ne damay leen ñi li ñu toog dara leeru ci moo xam ci sul man ni moo xam ci nóoraa ni waaye ñaan fi ni bañ ne ko ñu bëri dañu koy woowee naan toog muy dox waaw bëri na ñëw fi ne loolu rek moo leen ci dugal waaye képp koo xam ne yaa ngi ciy ñaan ndax man na nga fexe na nga toog ci lu wér say at na ko mate te na nga am wéeruwaay waaw na nga am wéeruwaay ndax nit ki loo mën a nekk même wirdu bi nga yor di ko dox sax da nga cee wéeru da nga cee rawoon comme nday jula bootu ngir boo toll defee ne boo jaaxle bu mën laa génne man sëriñ bi tool jox na ma wirdu yoo xam si kër naa ko benn heure ba fenn toll fenn fi ma woo ko mu gaagante ma jàll parce que maama Samba
loolu daal laay nga ñun ñëpp loolu laa leen digal. jërëjëf jërëjëf macha allah loolu moom jàll na ñu ngi koy wax ci gën xam li ngay wax mooy lan. xam naa rek mbokk yi kon dañuy yemale foofu. di sant bu baax Cheikh Ahmadou Massamba Khadimou Rassoul. li nga xam ni ñun suñu dund suñu dal suñu lépp moom la jëmmam ji la. buñ doonee ay nit sax yu jéem a nite nitalu lépp moom jëmmam ji la. kon dañuy ni nga ko waxee maam Thierno tàmbale ci moom. dal ci moom yem ci moom. dañuy def noonu rek premier jotaay la. waaye yeneen i jotaay yi fi incha allah fas nañ yéene dem fekk maam Thierno ba fa mu nekk. wane ci moom yu bëree bëree bëri. jërë ngeen jëf. macha allah. pour nga yëngal nag maa jaxase de. aja maa ngi tuub de soxna Diarra yow boo teeloon ñëw yow yaay def interview bi.